am baax a baax. naka soxna bi. waaye ku nii ah. mu ngi dox. waaye moo ngi dox naan raar nga fi de. waaye temps yi jàppal bàyyi rek. non raar nga fi nag. parce que même Aïda maa ngi koy dégg muy ñaxtu lu bari. dégg naa muy ñaxtu chaque jour waaw du fi ñëw Amina rek lay seeti. ah bon. ah. waaw na wax na dëgg nag man nag moom si Amina laa gën a féete. mais yàlla baax na. mais sinon baa yaa ngi si jàmm yow bu baax. maa ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah sant bu baax moom alhamdulilah. alhamdulilah. moom daal yaa fi mu toll nii moom mooy loolu moom. ñu ngi ci jàmm bu baax moom. ah alhamdulilah. mais naka moom. nii naa mais naka liggéey bi. takkale rek xam nga man moom instant bi la yàlla xam doy na waaw. dëgg la mais nag yow yaa yokk góorgóorlu. Aïda sëy na Amina mu ngi këram. maire bi fu mu toll nii dafa wéet. kon léegi fu mu toll nii faaw nga góorgóorlu xanaa jéem a lijjanti dara ndax maire bi fu mu toll nii xam nga damay res waañ bi chaque jour. te faaw mu am koo xamante ni dina ko jàppale. bu amoon goro bu koy jàppale ci wet gi moom da koy gën a noppal. waaw affaire yi nag moom góorgóor rek ko mën a yor. waaw faaw nga lijjanti ko goro bu ñëw jàppale ko ci kër gi. dëgg la ndax ñu ko doon jàppale ñëpp kii muy këram Aïda sëy na yaa ci des. Zaa dafa mel ni sax da nga sàkkami sama lajj gis nga lii nga wax nii jamono yi yëpp moom laay fanaanoo mooy sama problème fu mu toll nii damay am kerse sax yeewu jàkkaarloo maire bi di ko laaj dara ndaxte moom lépp lu ma bëgg soo ba ngoon da ciy taxaw ba mu mat sëkk mun naa ni fi may waxee ak yow nii ñaari problème kese la am benn bi mooy am liggéey beneen bi mooy ut soxna teg ko sama wetu yaay mooy mu koy jàppale parce que yow umpale woon ne fu mu toll nii maire bi jëm na mag te am na liggéey yu bari yoo xamante ni mënatu ko donc kon il faut que mu am ko koy jàppale vraiment daf may def instant bi problème mu àdduna quoi mais nag yàlla baax na fu mu toll nii maa ngi góorgóorlu dema sànni ñaan rek. da nga am jom rek ndax ku am jom mooy rus loolu moom mooy am kersa googu mais bu doon ko ñàkk jom du ko ci fekk day toog ñu koy jox ku am jom moo li nga am jom moo tax loolu bëggoo sax sa yaay di la jox da nga bëgg di ko jox mais loolu nga jëm gëm noonu góorgóorlu bu soobee yàlla ah nañu ñaan yàlla rek. yàlla moom mooy ñu suñu mébét yépp sotti. amiin ndax bu mébét yi sottee léppay baax bu soobee yàlla. te gëm yàlla rek kon ni def li ñuy def amul ragal. yàlla baax na man daal grand su ma la nëbbul fu mu toll nii sama yitte yépp am liggéey la yàlla dimbali ma aussi ma am soxna teg ko sama wetu yaay mu koy jàppale fu mu toll nii daal ñaar yooyu moo nekk sama yitte. loolu weesoo aussi dama ñëwoon tey pour remercier la parce que gis naa ni nga taxawee sama rakk ji di Aïda jàppale nga ko lépp lu mu bëgg soo bongoon nga taxaw si ba mu duggee sa kër gi ba léegi mosul takk ay bagages am dellu këram donc loolu dama la siy remercier bu baax a baax vraiment kontaan naa bu baax na nga xam ni aussi mère bi kontaan na te famille bi yëpp kontaan nañ ci ni nga téwee Aïda. ah maa leen gën a kontaan ndax loolu yëpp man sa yaay laa koy sant ndax am na nu mu leen doon yare doo taxaw fii di ko gërëm doo taxaw fii di ma gërëm man parce que bu leen yare woon naka su dul noonu kon amaana man du ma ci tax mais ni mu leen yare moo tax tey nga taxaw fii di ma gërëm mais moom man sa yaay laay wax moom moo baax wàllu ko doomu ba tax ñu ko indi ko ci kër yi sant yàlla bu baax a baax a baax. dëgg mais xam naa nag damay ñëw dem. bul dem toogal bàyyi yendul xam nga man moom. yendul dafa dem marché léegi mu ñëw. bàyyi ma taw rek bala ma fi fekk xam naa ne su ñëwee fu mu toll nii samay affaire du baax. ah fi la may yenduloo ba guddi. mënoon nga koo xaar de. bàyyi ma daw rek bu ñëwee daal na ma dégg moom daa wax la na dégg moom ne moom rek dinaa ko wax ñëwoon nga fi de. waaw jeex na tànk. dinaa ko wax ñëwoon nga fi ndax xam naa ne su ma ko waxul moom attan na laa mel. non non dinaa ne ko ñëw na fi. defal ma lool rek Sall. incha allah ñoo far. ñoo far amul benn nekkal ci problème. jàmm vraiment kontaan naa bu baax. ok. ok jaajëf Faye. waaw mais yow. oui nekkal ci jàmm. ok jaajëf. ok xewal merci waay.
bul waxee yow tamit nag li ma la wax kat loolu laa la mën a wax li def kontaan naa nag franchement maa la gën a bëgg tey suñu waxtaan macha allah te li ci gën a neex li ma la war a wax waxaguma la ko de loo ma indi noonu yëg nga ne Kanouté de yónnee na waaye lan ngay reetaan yónnee meet ni mi tey tontu ma Kanouté de yónnee na sa nee na Kya loolu mooy li gën comme te moom chaque jour day fiir yu am solo mu wax lu amul solo mu wax moom daal kenn mënul dab bànnee xam dëgg la mujj gi si laa toog ak moom ma ne ko lii lépp nga takk moo la ciy génne moo ma di fiire ba pare takkoo bàyyi woo mais taaru jigéen sëy la waaw loolu moom am na man moom lii rek laa yàqamti woon nga ñëw ne ma dañ lay maye dama kontaan franchement mais nag sant yàlla chéri léegi nag affaire yi ni ñu koy defee noonu du yomb de yow de xam nga ne doxuma ci dara lu rëy affaire yi daal teg naa ko ci loxoy Anta ak Aïda yow xam nga ne Aïda benn xarit lañ ko xamee comme man ak yow rek dëgg la moom Anta rek la am ci xarit dëgg la te bi mu ñëwee kër ga wax naa ko lépp lu mu fi mën di indi ak lépp lu ma am pour sagal sama bopp dinaa la ko jox nga ànd ak Anta ngeen dem ngeen jënd li ci war a dem yépp comme que yàlla dogal na sa visa génn nga nekk ci wàccaay ma bëggoon laa dolli rek bu la yàlla yóbboo bul fàtte ne doomu jullit nga bul fàtte ne dangaa bàyyi ay mbañ njurus bul fàtte ne danga bàyyi jaboot jeunes yu bari dem nañ bitim réew fàtte ne ay doomu jullit lañu nekk ci yeneen man ne xaaral ma dolli la rek ndax donte sax nammaat sama paaka du yàqu dara day gën a ñaw rek ndax xam naa la xam naa sama góor ndax bu doon sama sago nga bàyyi xel ne dangaa bàyyi njaboot bàyyi ay mañ ruus ci wàllu solo moom daal ak na nit ñi lekk ba suur man loolu moom a ci gën a yoo yitteel xam nga ne Aïda tamit nag dafa yéwén ci lekk yooyu moom baye moo sa xel na dal en tout cas man moom dama te xam nga Anta dafa bëgg àdduna waa gis bi nga ma defal lu ñaaw affaire bi loolu la de en tout cas boo paree war nga maa wàllu chéri non dinaa la wàll nag ma wàll de sëy mooy dëgg yow tamit dëgg neexul am na yoo xam dañ koy dépassé mais déglu ma yow da ngay sëyi wala sëy wax non jànk yaa ngi wax lu garaaw nii sëy ci mim réew waajaguma ko sax yow fu may sëy war dem fekk goro yi def bëgg teraanga yu am jom waaw gaa bëgg naa ko bàyyi soppe bàyyi noonu te boo xasee génn dëkk bi dem bitim réew ñépp a ngi ubbi seen bët ubbi seen nopp di xool ak di déglu tukkikat boo gis loolu moom mi ngi fépp ma ne rek naa waxtaan ak yow sama chéri sama papa dangaa baax rek yaa gis nga yow dangaa baax di wax mais nag xel bu doy li nga wax nii dinaa ko jàpp te dinaa ko jëfe donte ni maa ngi koy jëfe sax waaye daf may dolli rek dangaa baax nekk sama xarit bëgg ma te bëgg lu baax ci man mais yàlla baax na sa xel dal di la wax ni fële su ma fa demee dama fa dem pour liggéey deewuma fa pour waxtaan deewuma fa pour xawaare deewuma fa pour dara dama fa dem pour liggéey am fa dara indi Sénégal investir Sénégal man loolu mooy li nga xamante ni moom lay doxee bés bu yàlla sàkk te tey bu lii sottee xam nañ suñu jaar ba mu sotti man li ma lay wax rek mooy nga toog muñ xaar ma bu ma ñëwaat. wax ci doolu yow am doom ju am ñaanu waajur nga sa papa li may wax chaque jour da lay gërëm di la ñaanal dafa la doom yi di rawantee waaw moom la daa nekk sama xarit rek daa nekk sama xarit rek. salaamaaleykum. boy. naka la naka la chéri boy. ça va. naka la jàmm. maa ngi ci jàmm. naka seddaay bi. kontaan naa si yéen ah. ça va yaa ngi noos di bëgg àdduna rek. maa ngi nii rek. yaa ngi dox namu naa la de. ça va sant yàlla boy nga ci gisee. ndax su ma sañoon damay sëy ci goro ndax man xam nga man damaa bëgg yu baax. dëgg la jàkkaarloog samay goro defanteeg ñoom teraanga daf may neex. mais Kanouté fu mu may dugal Kanouté amul kër dooleem bariwul. léegi cool
kii ak jàmm. yow xam naa lu ma koy defal raar la mën boo fi ci wàllu. nekkee rek daal laa ko fiy gis. xam naa lu ma koy defal Eh, kii damay dem karal ko benn xale bu jigéen rek jox takkal ko. ndax mu am jom war Bala ngaa ngaa dem nag nga ko waroon a ngaa def. def loolu de ci loo nekk nag booy. sant suñu borom da nga am jàmm. yow yàllaa léegi ah bon dama ne woon su ma jógee fii sa kër laay jaar ah bon. sama kayit yi ma doon lijjanti visa bi génn na félicitation booy félicitation félicitation ah gis nga félicitation daal mooy loolu tey félicitation. sànq daal lañ ma woo ne ma ak visa affaire bi yi génn na quoi. waaw gis nga sant yàlla la. alhamdulilah sant sant yàlla yàlla rek waaw moo tax loo tax ma bëggoon ñëw sa gaale ñëw nemmeeku si la quoi xool la expliquer la tegal la mais gis nga yàlla def na nga ñëw daa fekk ñuy waxtaan nii ci loolu. booy 5 ans ngay def foofu de mbaa xam na loolu. xool ko moom boo sañoon mu def fa 10 ans. bu fi jooy nag. waaye kii xolam àttanu loolu ci man. ma ne ko ma ne kii ko fu mu bu fi dem xelam a ngi ci bu man. fi jooy de. man su ma sañoon su ma demee su ma fanaanee ñibbi si nga naan billaay la billaay loolu moom am na moom vraiment. ni ko loolu moom vraiment am li ma tooñ dara fi nekkee. na. mais nag yàlla baax yàlla na mais leen daal laa lay ñaan kër gi sa kër la paa bi gis nga maa nekk wéeta la waaw. te maa ngi nii damaa fas yéene dem incha allah waaw loolu de am na. man daal ci li ma jot a waxtaan ak moom. nee naa ko na sëy si rek bu jamono neexee. nga sëy. ma sëy foofu lañ toll àddina amul solo. foofu daal takkuma ko nag xam nga yow da ngaa ñaaw làmmiñ takkuma ko moo ma takk mais na ñëw rek bu jamono neexee après maa ngi moom mooy loolu. loolu lay ndur dafa mel ne yaa ko takk. takkuma ko na sëy si rek bu jamono neexee ma sëy. nga sëy waaw loolu neex na. da ngaa bon suñu jëlee sa àddina koo ci gën a yab. daf may fay. muy yéen a bu ñu nee koo ci gën a yab tamit ngay wax. en tout cas daal boo paree da ngeen ma ñaanal ma xam ne di ngeen am playa. ma bëgg nag bu ma dem nga dem non waaw loolu su ma demee loolu du ma ko def booy. lii de mu raar bàyyi la kër mën. gi non loolu du ma ko def. kër gi dama fi ñëw naa comme ma fi diggante ñëwee. ga ñoom téléphone bi non bu dinaa raar kër gi dinaa fi ñëw. yow su ma ndax waaye jàppal ni yaa ngi ci kër gi te ci kër gi nga bokk incha allah am kon problème waroo fee raar dinaa fi ñëw. waaw kër gi daal la ngi noonu amul benn problème. Soobee suñu yàlla chéri la daal. dama fi ñëw di ko nemmeeku. waaw loolu de mooy yoon moom. di xool nu mu boo ko toogee. defee mooy yoon. booy boo demee boo tëddee na nga nelaw quoi man loolu assuré naa la ko. ay dama wóolu am naa ci moom confiance man. borom baax mbir mi na daal. dem na fu mu war a yem vraiment. mais nag wuy xool ma nu mu teewee waaw na nga takk jabar balaa may ñëw nag yàlla baax na. jëriñ sa loolu de moom loolu baax na. da nga ko waroon def balaa muy dem. yàlla baax na. ak comme defu ko kay ba maa ngi nii dem kii de boo xew balaa muy ñëw bàyyi ma xaaral ba xale mu yi ñëw xale yi mais rek. rek bàyyi ma xaaral ba nga ñëw. doy na la doy na la kii sama nit la doy na ma. waaw doy loolu na. dëgg la moom sama waay bët la. yi ma bët yi moo ko xool ba gis ko naa la xoolal bët yi mel ne su ma gisee jox la jeex na kon. bàyyi ko mu xoolal boppam. ñoo far baax na ñoo far. ah incha allah yàlla baax na. baax na. mais kontaan naa ci yow non maa ngi gën a affaire yi daal. kontaan. kontaan naa félicitation vraiment. kër gaa ngi noonu yaa ngi noonu man daal bu soobee xaaral ma dem su ci sañoon- cuisine bi indi leen lu sedd ngeen waaw naan. léegi ok bàyyi ñu waxtaan tuuti booy affaire bi daal dégg nga nag góorgóorlu nag de gis xam nga li fi bàyyi. loolu da nga koy wax ci kaw nit ñi di ko dégg xam nga li fi bàyyi de. bëggu la Joal maa leen woolu woon tey bëggoon ñu waxtaan ndax bu leen fàtte ne aw ma ku dul yéen ndax magu jàmbur respecté nga ma teg ma fi mu war a teg comme man yow tamit xam nga ma bu baax te xam nga man maay kan doxuma ci dara lu ñàkk fayda de démb demoon naa kër ga doon waxtaan ak sama yaay doon ko xamal sama diggante ak paa parce que nag bul fàtte ne caaxaan amul njëriñ te jigéen biy voyage di dem di ñëw pour gàkkal deram dafa yomb ñu ngi lay gis yaa ngi dem yaa ngi ñëw fu ne lañ lay dëkkal mais boo amoon boroom kër day fatt lu bari ci liñ la doon dëkkal ba tax na ma woowoon leen yéen ñaar pour décision bi ma jël nan ngeen ko gisee sama digganteeg paa ah vraiment man de lépp loo ma mës a wax nouvelle tay bi moo ma si dàkkal ndaxte vraiment man tout le temps dama lay remercier souvent dama koy wax sax est-ce que man duma la cat parce que li ma lay remercier dafa bari tellement que nekkul li nga nekk sama rakk mais aussi tamit sa ay qualité daf ma neex vraiment réccu ma benn yoon li ngay nekkee sama rakk te aussi vraiment nouvelle bi neex na ma trop nouvelle bi moom mënta am sama àdduna niveau tay bi moo ma ko dàkkal
beneen bi si topp mooy aussi tamit na nga xam ne famille bi yëpp kontaan nañ si yow ñëpp bàyyiwuma kenn ñëpp a kontaan si yow parce que affaire voyage boobu ngay wax ñëpp xam nañ ne daan sa doole moo la tax a jóg man xam naa si dara ñëpp xam nañ ne borom jom nga xaaroo daray góor vraiment fierté nga bu mag pour famille bi lii nag kontaan naa si trop ba fa kontaan yam vraiment tey moom kontaan naa trop oui. Jean gis nga li nga wax ni man maay ki koy dëggal tey gis nga Amina mi dafa baax parce que boo xoolee sama diggante ak moom waxuma yow mi bokk ak moom day bàyyi de man mi nga xam ne duma ci dara jàmbur laa ci kër gi mais xool ni ma téye xoola gàlle bi ni ma fiy dundee buggul moom dara metti ma non man xoolal lu ma bëgg suba ba ngoon jot daf ciy taxaw bu ko neexoon mu bañ a xam nga rek am nu muy doxale mais man moom dama seetlu non gàlle bi nice dama ci happy nice fu mu mënti dem su ma xawee guddee sax daf may woo non daf may lijjanti carrément kii dafa baax bésam bii mënut a woon ñàkk faaw mu am ko parce que ku baax lu baax ngay am quoi. c'est vrai vraiment c'est vrai. non Amina da nga baax billaahi. à chaque fois ma ne la bàyyil yooyu ngay tudd gis nga fi ma teg magu jàmbur foofu laa la teg wala fu ko raw yow nee naa la doo jàmbur ci kër gi yow doom nga ci kër gi sama yaay ni ma juree jur sama mag noonu la la juree te man damaa jàpp ne yow yaa ci topp ma topp ci kon sama wareef rek laa def ci yow mais comme que noonu ngeen ko gisee alhamdulilah damay cantaat rek ndax seen kàddu yi bettuma woon ci yow wax dëgg yàlla parce que yow moom mag ju baax nga mag joo xamante ni à chaque fois doo jug ci di ma yedd di ma encouragé loolu mooy suñu wareef. kon dama naan la kontaan naa daal. non noonu la kontaan naa gën a kontaan. franchement. non affaire mais grand aussi benn affaire am na. lii moom jërul sax ñuy. kii yàgg parce que lii moom il faut que ñu teel ko lu accélérer baax mu nekk lu. buñ koy def bu yàgg. non. Aïda Hélène tey dama bëggoon ñu waxtaan ndax yàlla def na fan yii yëpp maa ngi doon dugg di génn sama visa génn na alhamdulilah rabbil alamin. ginnaaw suba incha allah laa war a dem te dem bi nag xam ngeen li ko sabab mooy dem liggéey ñëw investir Sénégal du dem boo xamante ni dama dem pour leneen dama dem pour liggéey ma bëggoon nag su ma demee ndax pour ma am li ma bëgg fi ma jëm il faut sama fii sama xel dal fi du ma ne sama xel dalu fi ndax dal na fi mais dama bëgg mu gën a dal te ginnaaw suba laa war a dem ma ne nag balaa maa def dara naa toog waxtaan ak yéen dénk leen balaa may dem ndax yéen ñaar da ngeen a nekk ñaar ñoo xamante ni dafa am fu ñu ma féete yow Aïda da nga nekk ku sori ci man da nga nekk ku sori ci man am foo xamante ni dama la faa teg nga am foo ma teg ndax du ma ne yàgg na yàggul wala yow xam nga man xam naa Hélène mi su ma rakk la boo xamante ni dafa am fu ma féete mu am fu ma la teg ndax ba fi kii ñëwulee Aïda mi ñëwulee yaa ma doon toppatoo te mosuma xiif mosuma mar la la waroon sama diggante ak yow nga koy def dama bëgg ni nga ma jàppe woon nga jàppe ko Aïda mi wala nu ko raw ndax boo ko jàppee de man jàpp naa ne man nga jàpp ndax dafa am loo xamante ni danga ma koo ji ndax danga ma jàppe comme grand frère boo xamante ni danga ma jàppe grand frère boo xamante ni yow daal yaa ma jàppal sa bopp ma kontaan ci loolu ndax mosoo maa merloo mosuñoo xuloo mosuñoo werante lu ma mës a bëgg yaa ngi ciy taxaw ndax yow sama xarit nga moom sama xarit la te yéen kon samay ñaari xarit bu ñu neexoowee rek damay am jàmm bu baax fa ma jëm
lu ma fa lijjanti day sotti ngeen jàppale ma ci loolu. waa paa kàddu yi rafet na dangaa sawar rek di wax mais yow xam nga sama diggante Hélène loolu moom samedi ak dimanche lañu bis doxul sama diggante ak moom ndax mënul na nekk sa rakk ma sëy si kër gi du ma respecté ndax gis nañ ko fi waaye moom dama jox cër xam ne man jabaru frère am laa du def dara te waxu ceeg man des fois dafay kii loo xamante ne sax yow doo ko yëg suñu diggante suñu nekk ci kër gi gis nga yow sa xel war na dal maak moom comme sama sœur laa koy xoolewu ma ko sax ay belle sœur maak moom non non comme sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay parce que man ak yow xoolatuma sax diggante borom kër ak soxna yaay sama papa yaay sama frère aw ma ko dul yow. yow moom waxuma sax mais yow moom dinaa la nam yow dinaa la nam bu baax a baax yow moom ndax xam nga rek. mais nag sa xel na daal rek. alhamdulilah man day lii rek laa bëgg ngeen doon benn mu gën a neex ni ngeen nekkee benn su ma demee ngeen continuer ko waaw ndax il faut ñu waxtaan lu bari tamit xam naa du ñàkk ay kàddu yu ma dénk mais nag yéen daal yéen a ngoog kontaan naa ci yéen bu baax a baax a sa baax. conscience nay tranquille loolu moom t'inquiète même pas bëgguma sax ngay inquiété wu ci sa ginnaaw non non. su may liggéey sax ngay sëngëmtalu waxatuma la nag may voyagé ngay jooy. neexul def de neexul bu ma jooy bàyyi ma nii rek man fi mu ne nii. doo jooy daal soo demee naa la nam kontaan naa ci yéen bu baax a baax alhamdulilah.